des ñu ñaanal leen ñu toog fii ba ci kanam bu nga ñëw waajur yi génn àdduna suuf ay seen kaw sunu borom teeru leen ci àjjana yi fi daw si sant suma sëriñ Babacar Si am mbégte dellu santaat yàlla bi ñu mayee ñu yeewu toog ba heure bi yàlla nu mayaat ñu nelaw toogaat ba heure bi yàlla mën na ko dajaloo bi ñu daje ni yàlla na ko dajee feneen bu baax loolu nag ci ñun te am mbégte naan jërëjëf merci encore une fois Mbow mon frère maa ngi lay jaajëfal di la jox sa wàccuwaay parce que li dinaan mat naa bàyyi ci réew yaa leen mag waaye ñenn ñi sax mën nga leen jur waaye yaa ngi leen di gunge rek donc gunge gi nga leen di gunge yàlla boo ci am gàcce jam déception am mbégte Fall merci encore une fois artiste bu ne da nga bëgg ku la épaulé ku féete ci say yëf fenn foo xam ni moom du am jotu yegg fa kon nag boo bàyyee sa lépp gunge suñu doom ji ba pare di ko superviser di ma wax kii rek laa lay wax yàlla boo ci am gàcce loo yow suma rakk nga suma xarit nga di dund nga suñu sa tudd la dégg ta doon asa nit bu baax nga bu am maanaam nit bu dal asal bu baax waaw jërëjëf Ismaïla yow la li ma lay wax rek laa lay wax da nga nekk nit ku am maanaam nit ku baax nit ku mën a épauler sa nit parce que damay gis boobu Alassane Mbaye jógee ni nga koy toppee fu mu xool nga xool fa sa des et loolu dafa am solo waaw kon nag merci encore ci sa wax ci nga wax yëpp jëmale ko ci man lu ko ëpp ngi ci yow merci beaucoup beneen bi moom mooy par ñoo xam dañ ci tax xarit muy les jumeaux sama doom yi nga xam ne dañ lay ñu jékki-jékki rek yónnee ma ay lunettes te ma beer takkal ba takk mu rafet lool Demba jërëjëfati ma góor merci beaucoup jërëjëf lii rek la nit di doyee nit kaasu ndekki bari nañu waaye ku ne ngi guux ku ne ngi guux maa la bëgg nag boo gis maa la raw rek moom mooy tontu mon fils Papa Ndiaye suma moom loo wax mu ne Père Mbaye Dieye Faye mais nag moom fa mu bokk la famille Demba Dieye rek doy na moom papaam sama rakk la joo xam ne ma bëgg lool kenn du bu baax maam ko jël si yooyu maam ko jël asma ci Louga waaw mooy bàyyi kii Louga la dëkk waaw waaw mooy papaam moo ko jur mooy taw sànq rek bi ma yeewoo maam Ndiaye mi ma naan Mbaye Dieye Faye jëm nga xam ni booy giri maestro batteur bu mag ba mooy papa man la ko tuddee maam Ndiaye gi naan ma si suba rek la ko woo naan ko day dem festival mooy giri màggat leen ci waa xale yi xamuñu ko Babacar donc yow mu ñëw ba Madrid Pape su mi ay lunettes ne ma père verre yi dama bëgg nga koy takk ma ne ko ah bon mu ne ma waaw mu ne ma takkal ma takk ma ne ko filmé bu filmé bu rafet loolu et puis tamit fi nga teg sa tànk foofu la maa ngi lay déglu maa ngi lay dégg foo génn baax na waaw foo génn baax na ci liggéey bi et puis gis naa ni ngeen di épauler sama doom bi li Jo Wakam doon wax Issa Samb mi ngi suuf yal na ko yàlla xare àjjana daan wax naan Youssou buy way dee leen ko xool fii waaw
donc artiste bi moo nekk ci kanam buy woy da nga koy may bët di ko xool loolu moo lay may nga xam fan ngay développé yow te du ngeen daje. waaw tu vois waaw mais loolu yàgg li ngay wax ni géej la de. tu vois moom lay wax xale yi may leen gën mës a dégg man daal di xatraayu ak sama cool dajeeg baatu yu su déedéet parce que dama koy sama bëtu gauche bi moom moo ko moom laa koy jox tu vois Paco moom suñu doom la moom suñu doom la et puis doom ju neex a doomoo baax loolu xam kër gi miin ko tu vois donc et puis nga am groupe am maanaana c'est dit ma gis ne sa groupe ñoom ñëpp dañuy demee xol lu mel di xool ñuy tëgg la ca kongaas baat yëpp damay xool lépp damay gis ne xale yi am nañ envie et c'est ça parce que booy accompagner artiste da nga koy jox lépp da nga koy jox lépp tout à fait jox ko lépp waaw loolu moom mooy doole tu vois nga ñëw na ci kër gi fekk fii taawu kër gi moom mooy Abou le mari de Thiané Faye moom nee naa ko yow yaay taawu kër gi waaw nekk xale bu baax bu am maanaa bu généreux li may wax yow suma si moom laa koy wax nee naa askanu Ngéwël Abou mayonnaise la ñëpp ngi càpp te ku càpp man du ma ko sax kii damay dajeeg yow rek nga ni ma Abou Gueye yal na ko yàlla defee nii da ngeen fekk moo Thiané ñu demoon fête ji seen mariage macha allah yàlla ko yàlla barkeel mariage waaw tu vois fekk firiche nga xam ni moom ba muy am 10 ans la wër àdduna am ngeen kii ak ñun ak Super Étoile def tour du monde te léegi nga gis ay image am ci internet bi mu takk ndigg li sol njaxas bay njaxas nekk sama wet tu vois li ma benn femme suédoise ni boo waxoon ne ma doo fi bàyyi kii du ngeen ko fi bàyyi ma def ko milliardaire waaw à l'époque tu vois donc moom itam mu nekk rakk joo xam maa ko yor moom man maa ko yor ci sama rakk yi tu vois ma ne fecc loolu macha allah buy fecc di jóge fii ma ne fay fecc beneen bi Fallou nga xam ne depuis hier mi ngi ak yéen téléphone tu vois moom itamit nekk xale bu baax doom ju baax ju wàcce ju yiw bu dal tu vois xaritam bële di Cheikh Mbaye maam mbégte nag Sidi yow macha allah kenn du naan meew gàll diw diir bu dee lu mu def rek lépp ku bee koy xëy ba ma la njëkkee gis xëy na sax di ko fàtte maa ngi ci studio Lamp jàkkaarloo kër mère Dieynaba Fall ñu fay enregistré nga ñëw ne yow yaay xiim ataay ji ñun ñu ngi ci biir léeg-léeg ma génn ne la mais yow waaye nga ni der daanaan buñ ko nee waaye rek dafa war a waru hésité naan ah bon ma way déedéet mu ne der ma ne ko mais doo ñëw li may def nii ñëwal gas way ci mu ñëw démarré daal di taxawaat génn ma ñëw ne Lamp xale bi mën na way de mais mu ne ma dafa bari kersa ba nga xam ne ma ne ko mais est-ce que xam nga ma ne Lamp waykat la parce que Lamp xam na moom itamit ci gars yi la ko jàmbaar la jàmbaar tu vois moo tax lii bettu ma woon ci yow bettu ma woon ci yow seet si bi nga ma seet si nag rëy na ci man ba mu mënuma ko natt xam nga kër gi comme ni nga ko waxee weeru koor dañuy nekk comme ni nga ko waxee maam rek li ma ci fàttaliku bi mu fiy mujj ci fajar gi lan tàggee Thione Seck fii la nekk fii ci kër gi ñu nekk ba 6 heures du matin
est-ce que mu yeewee ko yal na ko yàlla xare ak amiin ni nga def noonu la seeti nga Baaba Maal seeti nga Pape Diouf seeti nga Salam seeti nga Wally sa frère yéen a bokk yéen ñëpp yéen a bokk bëgg-bëgg muy musique ñun ku ñuy rey ñu ci musique ñoo bokk ndax bi ñuy daanee li nga def noonu la nga dem fa waxtaan ak moom itamit mu delloo la ko loolu la link leen famille chaîne la ku ñëw sa loolu dëgg la de tu vois pañe bële nga gis ne la ci ginnaaw moo ko fi indi ànd ak Aziz Faye ak ñoom Youssou Dieng tu vois ci koor gi et yéen ñaar amuleen xaar ma yàlla tu vois loolu nag am fii rek la am ci musique Sénégal musique amul parparlo kii day def lu neex buy tëgg nga dem bu génne album ngay jënd donc Afrique rek la am du ma dem ci kii du ma dem ci kii du ma dem ci kii ñun artistes yi ñun bu ñu joué waan vendredi joué samedi joué dimanche mu am kuy tëgg mercredi dañuy yàkkamte daw ca moom ñëw nangu soirée ci moom yeggali ko waaw tu vois et loolu c'est important c'est important demlante bi bu leen ci jóg sax leen ci billaahi li nga wax ci Pape ba muy dem Europe nii la ko defee ci man dama invité d'honneur ma invité d'honneur tu vois yow itam nga war a jóg nag pour dem fu naan zéri yéen vous avez de la chance am ngeen chance macha allah yéen di ñëw ci musique bi fekk na lépp teg dëgg la waykat yi benn micro lan daan bokk tim ko benn retour de scène mooy am wala sax du am retour de scène ci baafil yi sànni fële ci ngay dégg ci ngay déglu waaye yéen nag am ngeen chance ñoo ngeen rangale fekk lépp sotti donc da ngeen di neex a puus wallaahi bu njëkk pour nga génn album fii ngay jógee dugg avion dem France fay xaalis defar album indi ko fii pour mën koo jaay léegi fii ci réew mi ngeen di toog defar seen album mu génn bitim réew jotte ngeen tombeek internet tu vois promotion bi gaaw et nga ni sa parrain kan la Youssou Ndour xam naa ni di nga yegg ci Viviane di dem moo tax de passage encore ñu koy jaale wala encore frère bi boobu génn ab yal na ko yàlla xare ak amiin de barke tu vois et te jël parrain bi nag nekkan la ni ma koy waxee the king of African pop music le roi de la musique africaine xam ni seen yëpp taxaw na fi artistes yu mag yëpp jàmmaarloo nañ ak ñoom mu mat ko nag ak super étoile am ni nga ko waxee fépp taxaw nañ fi ndombu tànk yëpp takkal noonu dëgg la et waaye ba tey rek ñu ngi jàng rek sa métier loo jàng mu am lu dees tu vois yéen nag ngeen nekk xale yu neex a boot balaa may ñëw ci yow ma jàdd ci Matar il est magnifique ce garçon amul morom wallaahi Matar dal yaru na yiw na mën na joxe cër et puis borom job la beneen bi mooy am na fulla nag ak fayda waaw Zénith kooku am na naa fa Matar am na naa fa
yegg fa dafa am fit de ma lay wax de du replier je te dis waxoon naa ko neewoon naa ko di nga mës a nekk producteur bu mag ci musique tu vois et donc moom dañ koy delloo lépp mais ñaanal ko nag épaulé ko ku ci julli ci yéen boo ñaanalee sa bopp ba pare ñaanal say waajur na nga ko ñaanal pour mu yegg li pour mu yegg li si c'est pas facile et tubaab yi dafa am ñu ñuy liggéey di am suñu réew yi amul foofu heure la bu heure bi passé dootul heure ci ñoom seen yoon nekkul ci dara kayit la ñu gëm telle heure nga war a commencer telle heure nga war a def balance telle heure ngay arrêté boo dépassé ñu fay solo bi loolu la ñuy liggéeyee xaaral nit ñi ñëw tubaab xamul loolu donc c'est des professionnels et tant que doon professionnel boobu nga teg sa tànk pour def doon artiste international yàlla na la ci yàlla gunge ñëw bi nga ñëw nag mu neex ci man lool accepté naa ko du diis ci man dama koy lool parce que sama doom la dinañ la gunge parce que suñu doom la dinañ ci ànd ak yow parce que doomu réew mi la te ñun ay doomu réew mi lañ beneen bi dinañ la ci pousse parce que musique la ñuy def moom ngay def beneen bi dinañ la ci pousse parce que dañ ñu pousse ba ñu yegg si fi ñu yegg si déggal loolu première partie Jacques Higelin lan daan def ci Bercy en 1985 di tëgg benn morceau par concert ci Bercy 1 mois de Bercy moo tax léeg-léeg ñu wax ma ni Bercy suñu jeeg la ah waaw bu doon jigéen takk nañ ko déggal loolu dañ ko xam dañ ko miin waaw 85 lañ fa dugg maa la ko wax di tëgg benn morceau immigré di ubbil waaj moom la ñuy wax opening di ko ubbil ñun ak Mori Kanté Mori tëgg benn ñun ñu tëgg benn looloo jur bu ne Youssou Ndour Bercy 1 mois avant ñu ne billet yi jeex carrière internationale may ñëw ci benn anecdote boobu en France benn salle moo fa ne bu africain yi di tëgg ñu koy wax Fil One mu nekk la Défense ku mës a tëggi foofu nga tëggi ba ñu ne nag am benn concert ñun ñu war fa tëgg ak ay nigériens ñu groupe bu ñu wax Osobisa touriste ba percussionniste ba Patato la tuddoon waa ji punkal la woon caaya lay sol waxaat ko Patato caaya lay sol watu ne mën a tëgg et ñun bi ñu war ñu ñëw ne ñun duñu ubbil kenn Sénégal xam nañu quelques pays ci Afrique xam nañu donc ubbi lu ñu kenn organisateur bi ne yéenay ubbi ñu ne ko duñu ubbi mu ne yéenay ubbi ba ñu xaw a jàppante mu ne ñu ubbi leen parce que tubaab yi xamuñu leen te dina leen bëgg jaay tubaab yi donc seen njëkk Sénégal boobu day wàcc fii ci tubaab yi jaragu leen fi dara et logique la pour carrière internationale bu lay bu sa nit nekkee fii ñaari junni boo koy démarrer pour am public international muy melting pot tubaab yi dafa ñaar téeméer la lay fay wala ñeent parce que jaroo foofu waaw ñu yéeg tëgg tubaab yi tàccu Sénégal yi tàccu ñu wàcc bi ne Osobisa mooy yéeg gi nga bi ne tànk dugal kan bi tubaab yi yuuxu dafa mel ni biiw coupe du monde ñun ñëpp ñu xoolante comprendre nag ah ndekete carrière internationale étape par étape ci la journaliste bi laaj Youssou ne ko ndax da ngay toog fii def sa musique mu ne ko damay dellu Sénégal def comme Bob Marley yaay sama musique ci àdduna ñu xam yàlla waaw tu vois donc
Zénith googu nga ni naan 10 000 places moom la sunu salle yi nekk 2000 places wala 1800 ci yenn salle yi bu soobee yàlla kii maye yàlla la ko yàlla duyal man naan am na ñu duggul. amiin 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 te mën na ne. amiin waaye mën na ne parce que y a les Africains. Sénégal yaa ngi fi. ay doomu Sénégal la. doomu Sénégal moom mooy woote. ay bañkat lañ. ñoom ñëpp nañu ñëw. muy diaspora bi. am lu ma gis ci yow mooy da ngay déglu. et c'est important. c'est important li musique laaj yaa ngi ci ay tànk bëgg nga way et je sens que yéen a ngi répété seen groupe yéen di répété parce que quand vous jouez da nga koy sentir nga xam ni groupe bi li ñuy répété bari na tu vois donc li may tëjee muy gàtt mooy yal na la yàlla may ndam. amiin amiin ci bis bi bu la yàlla mayee ndam may nañu ndam kat. ña fay ñëw ñëpp ndam lay doon ci ñoom rawatina ñi lay gunge. ndam lay doon ci ñun. ci ñun ñëpp. et nag da nga war a am ndam la. te loolu ngay wuti noonu. te la ngay wuti kat c'est pour bëggal adduna bi. ah. et yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. amiin. nga toj foofu ba mu toj. wàcc rajax. te mën naa nekk. man wóolu naa la. et wóolu naa sa ginnaaw. wóolu naa Matar. wóolu naa staff bi yëpp. et wóolu naa tamit diaspora bi. moo tax ñoom ñëpp si dee ngi leen di woo. yéen waa diaspora. les Haalpulaar. surtout dañu mën a ñëw de. ñooñu di tax léeg-léeg bés ma jékki-jékki naan sont les Haalpulaar. dañu mën a ñëw de. les Soninko. mooy Saraxule. les Maliens. waaw. Sidi vous invite. les Mauritaniens. Gambiens yi fu ne nan fa jóge. Suède. Danemark. Norvège. Allemagne. ba États-Unis. Sidi Diop mi ngi leen di xaar. yéen ñëpp Zénith. et donc daal Afrique yëpp unie Sidi Diop ngi leen di xaar. Zénith. et bés la boo xam ne à ne pas rater. dana neex de. ku ko raté nag raté nga lu rëy. Sidi Diop avec son groupe. ah. accompagné de Youssou Ndour. Baba Ma. Viviane. Wally. Salam. Pape Diouf. Mbaye Dieye Faye. ñu jël mouchoir yi. mu weex. ah loolu kenn du ko raté. waay jëy loolu waay. et waay ma lay ñaanal waay. jàmm di la ñaanal nga yegg ci ba yegg si waat fii. amiin waay. fan si yi nga xam ni demuñu woon. nga ñëw bëggal leen ñu ngeen def raxas bu fa tere. ah et yàlla mën na ko. yàlla na ko yàlla def. ah Sidi que Dieu te protège. prophète Mohammed accompagne la. nga yeggale ak sa sago. ndaw nga dañ la war a ñaanal nga yeggale ak sa sago. tu vois et yàlla mën na ko. yàlla na ko yàlla def. mais pour notre pays de la teranga du Sénégal. sama slogan leen la yàlla na jàmm yàgg. ngeen am jàmm. ñëpp am jàmm. maam jàmm. jàmm daal di ko.